mais dafa am lu am solo Moustapha mooy lan moo tax xam naa ne yéen ñiy liggéey ci loolu war ngeen ci interroger wu lan moo tax su Ousmane Sonko dee wax jeunesse au Sénégal bi di ko déglu te su Mimi Touré parce que actuellement c'est Mimi Touré qui dirige la liste de Benno su dee wax tu as l'impression que les jeunes du Sénégal ne l'écoutent pas man dama yaakaar ne dañuy waxtaane ci ñaari longueur d'onde yu bokkul je m'explique xoolal bi Yewwi Askan Wi amee problème ci listu Dakar yi listu Dakar bi ñu ne listu Dakar bi c'est pas recevable ci biir Yewwi Askan Wi ñu commencé seen biir di saagante ñii ne Déthié Fall moo leen ko teg ñii ne waa Taxawu Dakar moo leen ko teg boo doon xool réseaux sociaux da nga naan Yewwi moom tas na parce que werante ak waxante lu ñaaw bu bëree bëri ci amoon Déthié Fall mi nga xam ne moom lañ doon tagg ñoom waa Yewwi ci élection locale yi naan moo sauvé xaw ma ñaata seen ay liste Déthié Fall moom ci fan yooyu ñu ne moo fi yées pendant tout ce temps là Ousmane Sonko nekk Ziguinchor waa ji nee na ma il faut aller visiter Botswana Sao Paulo yàlla nañ ko yàlla defal nee na c'est un beau pays merci yaa ngi dégg Ousmane Sonko jugee Ziguinchor bi mu ñëwee Moustapha xaw ma ba xam yaa ngi ko fàttaliku am benn conférence de presse bu mu def fii ci Taxawu Dakar moom ak El Hadj Malick Youm exactement di expliquer lan moo xewoon lan nga seetlu bi Ousmane Sonko waxee ba pare dafa mel ne waaye Yewwi ay kii lañu woon ay ginaar yu ñu sotti woon ndox ba ñu tooy nga xam ne mënatuñ dara Ousmane Sonko wax ba pare ñoom ñëpp ñu firee ko naaw soulagé wu xam nga loolu lan moo ko jur c'est-à-dire Ousmane Sonko suy wax ak les jeunes du Sénégal daf dul wax ak ñoom ci liñ tuddee le politiquement correct xam nga le politiquement correct mooy lan mooy comme ni suñu classe politique bi tàmmee di waxee ak ñun mooy au lieu que nga jaar ci yax bi toj ne fii la problème bi nekk nga ne fa di ko wër-wërloo regarde Ousmane Sonko ce qu'il dit il dit Khalifa daf ma woo ne ma on a un problème ma ne ko luy problème bi mu ne Barthélémy nee na il faut ñu investir diw ak diw parce que ñooñu la yaakaar pour mën a gagner Dakar mais maa ngi waxtaan ak moom quelque temps après Khalifa woowaat ma ne ma Barthélémy mi ngi nii moom laay waxal mais ba léegi trouvé guñ solution Ousmane Sonko ne ko Khalifa fexeel ma wax ak Barthélémy xaw ma nu ñu def seen kii yooyu ba mu jot Barthélémy mu ne ko Barthélémy yow doo leader maanaam bokkoo ci conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi Khalifa Sall moo bokk ci conférence des leaders décidé na nangam da nga ciy tënku Barthélémy ne ko waaw baax na gis nga jeune sénégalais bii déglu loolu dafay nekk ci li journaliste yi di woowee la relation rigoureuse des faits c'est-à-dire Ousmane Sonko quand il parle aux jeunes sénégalais du wax ak ñoom ci cadre dama leen a bëgg a convaincre wala dama bëgg ñu gëm ni wax daf leen di wax ci cadre les faits li journaliste di woowee les faits c'est-à-dire que nii la mbir mi demee mu raconté ko exactement ni mu demee te bi mu ko raconté exactement ni mu demee da ngay gis waa Yewwi ñu bari daan ne noyyi waat ne kon affaire bi nii la nga gis sax ñenn ñi di bind naan Khalifa Sall Déthié Fall nañ ma baal àq mais loolu man je crois que suñu classe politique bi dañu war a jàng ci loolu xam ne les jeunes sénégalais yi nga xam ne moom la ñu yor léegi nii fii ñu toll c'est pas des jeunes yoo xam ne da ngay nekk di leen jaay benn discours aérien un discours politiquement correct mais il faut plutôt leur dire li nga xam ne ñoom jeunes yooyu moom lañ mën a comprendre li nga xam ne moom lañ mën a comprendre mooy la réalité des faits lu mu metti nga wax leen dëgg gi ñu dégg et je crois que c'est ce que Ousmane Sonko a réussi et loolu je crois que du man rek maa ko seetaan même ses adversaires xam nañ ne bi mu waxee mardi la woon non bi mu waxee mardi boobu ba pare tu as senti beneen discours beneen jóg boo xam ne les jeunes de Yewwi Askan Wi jógaat nañ ko et ça c'est important c'est pas le discours de Khalifa Sall c'est pas le discours des autres leaders mais moom son discours c'est de dire à ces jeunes là nii la mbir mi demee mu neex leen nii la demee mu naqari leen nii la demee et loolu pour man lu am solo la commencer di wax Sénégalais yi la réalité des faits moo tax ma yaakaar ne